doonee mais mi-temps bi bëgg naa ko. attention. dóor mu daan daam jël na coup xeex ku njëkk a songu daan kuy songu daan ku songu da nga daan sa morom kan mooy songu ci ñoom ñaar une deux jeex jàmm. jeex jàmm ni muy dooree baaxul Feugeuleu bu Ngor ñi ngi xeex ñoom ñaar ba Ardo du ci am yoon ba du ko dóor mu daanu songante nañ jeex jàmm Feugeuleu bu Ngor jàpp na ci gaño jàppante nañ ñoom ñaar bel combat gladiateur la mënul yomb waaw du yomb la ilaha illallah attention jeex jàmm gis nga jeex jàmm waaw ni mu bëgg a daanee Feugeuleu bu Ngor du sotti du sotti gis nga saa yi dañoo sonn waaw seen loxo yi saa yi dañu commencé starté mais nag ay ponkal yi dajewaat sonn jaadu na ci waaw jaadu na ci gis nga waaye fii ko entraînement rek moo ci am avantage waaw bu gën a ñeme bu entraînement mu nga am avantage ma nga am avantage ndeysaan gis nga Feugeuleu da ko saxatoon nag cadré ko bëgg a génne saaku yi loolu la bëgg ndax gisaguma ci avertissement ñoom ñaar loolu la bëgg gis nga bëgg na balaa dem bi daan kenn jël avertissement mais tey bu doon may costu bi dama leen xaaral gis nga jël na ko lii la bëggoon combat bi neex na combat bi neex na Souleymane lii la bëggoon gis na ko saako yi la bëggoon la ilaha illallah ñaari xale ay jàmbaar lañ waaw ñaari xale ay jàmbaar gis nga jeex jàmm jël na avertissement at bi sifflé waat na ndeysaan nag mënoon na leen bàyyi ñu noppalu waaw c'est la mi-temps c'est la mi-temps mais gars yi kontaan nañ c'est la mi-temps bëre nañ ne waaw waaye nag temps ay waay lamb waroon am temps dañu waroon bàyyi ñu bëre ba naaw xam nga temps bi léegi dañ koo wàññi mais waroon nañ ko bàyyi fa mu nekkoon rek mais day métti des fois tamit bëre dafa métti Ardo bi rek am nañu 4 minutes ñaata secondes 4 minutes 33 secondes waaw bi mu demee Ardo ñëwaat te bi mu demee avant muy dem Ardo ñëwoon rek am nañu waaw lu xaw a yàgg waaw en tout cas xam naa ne li des bareetul ndax gis naa Malick am lu muy signalé arbitre bi Souleymane toppal ma action yi. waaw ñu ngi koy topp bu baax a baax. ndeysaan dóor une deux dóoral ma dóor. 5 minutes li des si temps bi bareetul jeex jàmm. bi mu jógee Ardo léegi rek 5 minutes la. bi mu jógee Ardo léegi daanaka dawoon nañ 5 minutes Rafali ñi ngi xeex nga yaakaar ni ku song doom dara gis nga dafa song mu jàllale ko. temps bi daa jeex bu yàgg bëri nañu 15 minutes. mais nag ku ci yàqam te diggante bii mën ngaa yàq sa lamb de instant yi moom daanaka gérer fi des de ndax mënuñu fee def loo xam ne defuñu ko fi temps bi jeex na. avertissement est-ce que am na fi. ku ci nekk yaakaar naa am nga benn avertissement. ku ci nekk. su ma juumul ku ci nekk am nga benn avertissement. mais nag lamb bu tollee tee fii prolongation lañ nar a def waroon nañ leen may ak 3 minutes. waaw da leen di may ak 3 minutes. prolongation dañ leen koy may. prolongation day am. kon nañ xaaragum. ndeysaan. prolongation baa ngi noonu. démarré na prolongation bi ndeysaan. prolongation. ñu war a. les 20h43 minutes. kon 20h46 minutes. crois combat bi war naa jeex. su fekkee kenn daanul. attention. mais instant yi nag ñoom ñaar dañoo xaw a wàññi bëre bi di xeex. waaw instant bi buñ sax saxee seen combat. dañu négocier rek. waaw loo bëree wul ci 20 minutes yi njëkk yi. waratoo ko bëree waat. waaw boo song na song bi leer. jeex jàmm Feugeuleu bu Ngor. jeex jàmm Feugeuleu bu Ngor. jeex dafa mel ni moo des ci temps bi Souleymane. waaw 3 minutes la leen may. ñëpp dem nañ Ardo. dem nañ Ardo ku ci nekk. waaw xeex nañ bëri nañ. bakkan lañ teg ci combat bi. bakkan lañ ci teg. waaw. bu ne ku gën a muus yaay daan. gën a muus. waaw koo jàpp ne moo gën a muus. xamaguma de. waaw bu ñu muusul bu ñu tollee xel nag ñu niil. si nga daal ñoom ñaar dañuy naxante. waaw mën nañoo niil nag ñoom ñaar. waaw dañoo niil ndax nit bi sànq ba léegi même stratégie la ñuy bëree. waaw. gis nga ba léegi dañuy xeex am njaay indil jóob. ay croisé long la ñuy dóor. gis nga mais nag gëm naa ni song bi ku ci dëggaloon sa bopp mën ngaa daan. mën ngaa daan. waaw ndax dañuy song di sóoraale daan.
ñoom nag damaa xaar li gën a métti seen bëre mooy ku nekk pied droit nga jiite. waaw ñaari pied droit en général bu ñu xeexee day métti. mais yow da ngaa leer la ah. attention. demee noonu. ay la xay la laa. ndeysaan. Ardo amaat na. Ardo am na ci yoon. ndeysaan. arbitre sifflé waat na. non weer bi waru leen yow Seydina weer bi lundi la woon lundi moo war a dégg seen dugub njëkk. lundi mooy doon seen dugub njëkk. mais Tukulóor ñemewul koor Seydina bis boo jëlee weer bi di nga ko woor. bis boo jëlee weer bi di nga ko woor. mais Tukulóor yi ñemewul koor. ndax ñun dañuy topp weer bi de Seydina. arbitre sifflé waat na. topp weer bi de. jeex jàmm Feugeula bu Ngor. jeex jàmm à droite Feugeula bu Ngor à gauche. ñi ngi xeex ñoom ñaar sànq ba léegi ñi ngi bëre di xeex kenn mënut a daan sa morom jeex jàmm dem na Ardo ñaari yoon Feugeula bu Ngor dem Ardo benn yoon boo xoolee ci wàllu dayoo dañoo xaw a tolloo doole bëre bi metti na xeex bi metti na mbokk internet yi jeex jàmm Feugeula bu Ngor ndeysaan attention ñi ngi xeex ñoom ñaar jeex jàmm Feugeula bu Ngor ndeysaan jeex jàmm Feugeula bu Ngor bu fi yemoon sax mu neex ay vraiment ay jàmbaar ngeen tuuse na ko léegi ndeysaan attention arbitre nee na bëre leen arbitre nag ñaari mbëri wax dëgg yàlla moom bu ci kenn jox jël avertissement. kenn jëlaat avertissement ku dul koo xam ne dafa génn saako yi wala dara. waaw xeex na bëri nañ. waaw. mais dafa mel ni Feugeula bu Ngor 16e kenn toogu ci maanaam 16 course bi. waaw 16 course bi kenn toogu ci. waaw. des fois course yi duñ am kii bi. dañuy am ay carton jaune. waaw non ak ay rouge ak tamit ñàkk a def formation bi. waaw ñàkk a def formation bi tamit da ciy joué. waaw. kii yaakaar naa dafa amagul formation moo tax. waaw. attention. jeex jàmm lu muy def noonu. door na inte man de gëm naa ne ku ci songoon song bu baax mën a daan sa morom. waaye instant bi dañoo sonn nag. mais instant yi moom daanaka ba bëreetul dañuy xeex. ay jàmbaar lañ nag. bëreetuñu dañuy xeex. ndeysaan oh combat bi métti na. bëgg a génn saako yi mën ngaa ñàkk de. Feugeula da koo bëgg a génne saako yi. waaw loolu bu mu ko nangu. demel latéral. Feugeula da koo sëkkatal. oh jeex jàmm ay waay laay la xay la laa. laay la laaw. ñaari xale yi jàmbaar lañ. ay jàmbaar lañu ndeysaan. xam nga ni ko Feugeula di sëkkatalee nii jeex jàmm bu ko songoon mën a am dara. day am mën a am dara lu bëri. waaw pour man nag war nañ mën a bëree sans attaque ay génne saako. mais temps bi moo tollu foofu moo tax. waaw dëgg la dëgg la. temps bee tollu foofu. victoire doo ko amee baax. waaw victoire doo ko amee baax na daanaka instant bi bëri nañ 2 minutes. dëgg la. ak 30 et quelques secondes. jël nga ko. jël na ko. mais nag pour man ku buuxee yow lañ war a avertissement. waaw règlement boobu dañ ko war a xoolaat. waaw lan moo xew. lu xew Ardo. waaw la moo xewaat noonu ba léegi. jeex jàmm dem na Ardo. jeex jàmm. dellu war na Ardo. troisième fois Ardo. arbitre sifflé waat na. ndeysaan. jeex jàmm Feugeula bu Ngor. waaw jeex na. temps bi daa jeex. ay secondes ma ci desoon. dañ xaar kan mooy gagné. ay secondes ma ci desoon. match nul la. wala lan mooy xew. jeex jàmm Feugeula bu Ngor xeex nañ bëre nañ. oh ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. mais nuyante leen nag waa ndeysaan ay champion ngeen. lii rafet na ça c'est beau.